asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ci wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma fegale ci salu lew walif salu xaraam yàlla nag ma doylu ci sa ngëneel walif lépp lu dul moom. allahumma akfini bi xalaalika an xaraamik wa aghnini bi fadlika amman siwaak. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dem ci ab seetkat wala ab labbe mu wax ko dara mu dëggalal ko la mu wax nee na kooku weddina li nga xam ne moom la ñu wàccee ci Muhammad. xadiis bi al Bayhaqi moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak ñeent. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. timis fukki waxtu ak juróom-ñett wu tegal juróom fukki simili ak ñeent. gee ñaar fukki waxtu wu tegal juróomi simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. di so fukki waxtu ak juróom-ñett wu tegal juróom fukki simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin